lu jafe la boo ca àggul nga bëgg a faj yenn boo ca àggul nga bëgg a faj yenn loolu moo tax Seydil Hadj Malick daan wax ni man daal ma firil sama bopp alquran moo ma gën a doy ma di ko firilu ma firil sama bopp alquran moo ma gën a doy ma di ko firilu ndax itam ñii ma gis dafa mel ni rekk ku ñu firil alquran bàkkaar bu day noonu daan la ci topp te loolu am na xam nga amul kenn ku mën a weddi ni du alquran langage am waxuma sax ni bu universel la mais bu interuniversel la waaye boo toogee ca sa taatu Dakar génnuloo sa ëtt xamuloo lu xew amuloo yittey jéem a xam lu xew boo dee firi alxuraan fu mu yem ca sàkket wa du ko génn te kon àdduna tukki loolu moo taxoon mu wax ni du nangu firilu alquran daf koy firil boppam te mën na ko def na ko waaw li tax mu mën ko def ko ah yàlla nag léeg-léeg mu sedd nit lu mu waxul fu mu ko jaarale waaw am na lu nga xam ni bu dul leer doo ko mën a dégg am na lu nga xam ni bu dul yàlla doo ko mën a dégg firil alquran sa bopp te xaqaayiq yi ci nekk yépp nga dégg ko ni nga ko war a déggee te nekk ci réewu aada am na lu la yàlla defal loolu rekk mooy li ci nekk looloo tax mësul nangu di firiloo alquran ku ko déggoon la nag waaw moo tax mu daan gàttañ lu ci yu bare bare sax tabarkalla doomu soxna yaa ngi ci réew mi am na lu leen yàlla may waaye moom itam am na lu ko yàlla may waaw li am solo ci école am mooy xaqiqa moo ko gën a laada ci la dëgg ba firil boppam alquran